ñu di ko tudde Sénégal démb bu ñu mën a jee dégg dimanche ji ñu génne loolu doon waxtaan ci borom gaawaan Alaaji Seex Anta Mbàkke waxoon na leen ni jeexul histoire am kenn ñu ko histoire am kenn mënu koo jeexal dañ ko wane rek suñu yéene waneet ne ci ñu war a tudd ci réew mi ci la bokk lépp nag fànn gu ne tey nag ñu di waxtaan ci Xaadimu Rasuul Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul nag xam ngeen ni neexul a xam defe naa ni bu ko kenn doon xam ba mu jeex doomu jooju ñuy wax Sëriñ Basiru Mbàkke dana ko xam ndax Sëriñ Bambay sama baay rek doy na xam-xam te fóore la waaye téere ba mu ñu wax min na ni wax na ni Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko kon nag loolu itam dañu lott ci xam ko xanaa rek lu wane suñu yéene wane it li ñu wax fi ñu ko jëlee ñu koy faral di defee nag ñu jëfal bataaxeet yi rek ku ñuy wax jaab ñing di chauffeur nekk Bambey séeréer bind nañu lettre ku yaatu danañ ci dellu si sax ak ku ñuy wax Malick Pouy délégué de quartier moom itam bind nañu lettre yooyu nag bu ndee muus ndax dañ ciy soog a jot léegi bu ñu demee ba xoolaat ko doon ci waxtaanaat fii ñu jëlee nag li ñu fas yéene wax ci sëriñ bi wax nañu leen ni kenn mënu koo xam ba mu jeex xanaa rek wane ci sa yéene ak itam li nga xam ne binduñu ko ci moom ñu wax ci mbind yooyu ak ni nga jëfee waxal ci nag te nga jël ci ñoom lu ñu xam ñu dajale loolu nag fas ci yéene waxtaan te li ma ci jëkk a xam suñu Seex Mbàkke sama sang bu baax ba yal na yaa tas ci barkeem boole woon na maa góor gu ñu abi bu jàng te daal Xudóos su ma ñi àndoon Sëñ Tuubaa la bokk ak góor gu ñuy wax moo jëmb jax ca Tuubaa ba tey ak góor gu ñuy wax Sëñ Tumbuleen Buso ak nag sunu xarit yi nga xam ni dañu di borom xam-xam rawatina nag xëy ci Sëñ Tuubaa lool ku mel ne Cheikh Abdoulaye Dieye di borom xam-xam bu mag te sawar lool ci gëstu histoire àddina yëpp rawatina nag wetoog Sëñ Bamba ak Umar Ba mi nekkoon archive te bind ci lu bari ak góor gi Cheikh Fatako Diop mi nga xam ni moo mujj wax ak Sëñ Bamba ñooy leen dajale fas ci yéene wax ci ñetti yëf rek dañuy wax mooy bi muy dem ci géej gi ak bi mu ca bàyyi ko ak bi mu nelawee ci yooyu mbind yooyu ñu wax ak man ñu waxal ci loolu dana ko jëlee kon nag Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul bi muy dem ci géej gi ni ñu bàyyi ko kër mu ca Mbàkke Baari ca Jolof dajeek commandant Leclerc ci tundu jeewal ñu ànd ñëw Louga
dugge fa saxaar jëm Ndar ba mu agsee Ndar mi ngi dal ci kër góor gu ñu wax Amet Xuy Seen bari na daal lu mu doon daloo ganu borom Ndar ku wax ne borom Ndar la fa indi ak geneen gan gu bàyyi ko bitim réew ndax boobu hôtel bariwul ñu daan def gan gu ñëw mu daloo la Modou Xuré Michel Xuré boo demee mu bind la mu ñàkk ci yow ñu delloo ko ko kon sëñ bi foofu la daloon loolu nag mi ngi dajeeg fukki fan ci weeru août ci 1895 toog na fa nag ba ci juróomi fan ci septembre ci 1895 juróomi fan yooyu nag ci la conseil bu privé daje atte ko ñu dañu koy yóbbu nag ci géej gi atte booba kuréel ba ko bokkoon di ko def werante nañu ñii ñu dañu ko yóbbu Madagascar ñii dañu ko yóbbu Martinique ñi ko gën a soxor wax ne dañu ko yóbbu Gabon ndax bu yóbbu demee Gabon dootul ñibbisi ñooñu nag ñu ëpp mbooloo bu jubu ci ñoom ci seeni wax ba ñu leen ko yóbbu Gabon ba loolu amee nag mbagi Ndar yi dajaloo ñu daal di fu toll sëñ Bamba di sunu mbokkum jullit di sunu mbokkum doomu soxna bu ñu koy indee fii mu am ak tubaab yi mbir mu toll nii ba ñu àtte ko ba na ko génnee réew mi te waxuñu ci bu ëllëgee du rafet mag ñi nag dajaloo njiitu Aman Njaay maa béy ak góor gu ñuy wax yet na yel Kumba Sow ak ku ñuy wax Aman Njaay Saar ak ku ñuy wax Cheikh Amad Diop bàyyi Cheikh Saad bu Diop ñooñu ñoo jiite woon daje ba waaye mbooloo mu bari lañu ñu dem nag ci borom Ndar ñu ko daal dañ la doon ñaan fi njëkk ak njëggal ci sunu mbokkum sëriñ boobu Cheikh Amadou Bamba danoo dégg ne atte nañu ko ba ñoo ko yóbbu ci géej gi ñu doon ci wax sunu ak bëggoon daal nga dimbali nu tinnu ci mu bañ a dem borom Ndar ni leen li ngeen wax de nangu naa ko bañ leen ko itam may waaye da ngeen di dem ci moom wax ko ko bu nangoo bind wax ni lii ngeen koy ñaanal ànd na ci ak yéen mu bind ko signé ko danaa ko wax ko ne kilifa mu ma féete kaw bu ñu ci juboo ñu may ko mbooloo mooma Aman Njaay maa ba jiite woon dal di dellu si ci Sëriñ Bamba ñu ko doon demoon ci borom Ndar di dafa ñaanal njëkk ndax bañ ñu yóbbu la fi ñu lay jëme nee na nag soo bindee wax ni lii la nga ñaanal ànd nga ci dana defal li nga bëgg mënu leen def ngeen lu rafet def ngeen lu baax waaye yéen ni ngeen di fekk ku ñu tooñ ngeen dem ca ko tooñ di ko ci ñaanal njëkk ndax loolu mas naa am ci yéen umbuli wu leen ne ñu maa tooñ ku ñu tooñ nag dañu ko ñaanal njëkk ca ko tooñ kon nag du ma bind man daal damay liggéey li sama borom ñoom dañoo jàpp ne dañu may sànki
man nag damaa jàpp ni damay liggéey sama borom te li ma bëgg foofa laa koy amee ah su ngeen yeboo dellu li ma njaay maa ni ama njaay maa doy sant naa leen bu baax li ngeen def rafet na te yëg naa ko man nag damay liggéeyal sama borom te dinaa leen fekkaat fii ci Ndar feeg ba damay dellu si doo fi faatu jange njule ko sikki Allah jinga rubbe saadere torodo nangay jama foofa nag ci la xamoon njaay maa béy assiru ma la baal yaa may seere damay liggéey sama borom danaa dellu si fekkaat la fii ci Ndar boobu may ñëw doo fi faatu loolu nag ba ñu bàyyi ko ca moom nag di ñu bi seeni kër ba ñu demee bay xaajale ko mu teen jigéen am na taalibe bu leen dab ndax wax naa leen ni sëñ bi ma nga daloon ca kër amet xuri seen ca teen jigéen ba ñu bàyyi ko ca moom nag jëm nag biir Ndar fa ñu dëkk yëpp fam ba di ko xaajale am na taalibe bu leen dab mel na ku leen ayu ñu taxaw mu nuyonte ñoom rek ñu sëriñ bi ma yebal nee na daal li ngeen def réy na ci moom te gis na ko mi ngi leen di delloo ngërëm te di leen santaat te di leen ñaanal yàlla di leen xamal ni doomu Ndar fii ba ma sàgg taxaw fu ñu nekk daañu fa ràññiku loolu nag fan yooyu nag la bàyyi koo Ndar ñëw Ndakaaru dal ci kër góor gu ñuy wax Ibra Binte Géey Mbeng fii ci déem soxnaam bi ñuy wax Ana Fay moo ko doon toggal boo demee ci sawu sàkko da nga ko ci gis waaw moom itam mu ñaanal ko yàlla may ko doom ju baax ci fukki fan nag ak ñaar ci weeru septembre di bisub ajjuma dafay benn fan ko rabiu saani lañu ko fi jëlee mu dugg ci bato fekk fan yi fi am yëpp dañ doon nekk gaal gu ko yóbbu gaal ga ak seegul woon ba gaal ga ak see nag ci lañu ko dugal jëmee ko nag Gabon ba ñu ko jëme gaal ga mi ngi tudd ville de Pernambouc gaal ga mi ngi tudd ville de Pernambouc ci lañu ko dugal gannaaw ba ma leen waxee ne ma nga jógee Mbàkke Baari jaar Jeewal jaar Louga dem Ndar kon nag léegi Ndar la jógee ñëw Ndakaaru gaal ga déparé nag fi mu jëkk a taxaw mooy Conakry jóge Conakry ñëw Daawme jóge Daawme ñëw Libreville bu mu jógee Libreville demee fu ñuy wax Lambaréné ñu di ko wax Galwaa jóge Lambaréné dem fu ñuy wax Mayomba am na fa juróomi at ba mu jóge Mayomba nag dañuy bis ci Sénégal
dañuy yegg daal yaa ngi fi yegg si bisub samedi di fukki fan ak benn ci weeru novembre ci 1902. bi nga njëkkee Ndakaaru ci fukki fan ak benn ci novembre ci 1902 gaal gi ko yóbboon nag bokkul ak gi ko indi Sénégal mu ngi tudd ville de Massion. am na journal officiel bu ko génnee dajeeg weeru Soobaan. journal officiel bu ko génne xat ma ngi koy seet mooy juróom-benn téeméer ak ñeent. loolu mooy page 602 604 page 604 ci journal officiel 11 novembre 1902 mu wàcc nag kër ku ñuy wax ma Paate Mbay fa la sëñ bi fanaan ba ci suba sa ma Paate Mbay yóbbu kër ku ñuy wax monsieur Jaañ monsieur Diagne mooy bàyyiwu Alaaji Mboor Diagne moom it boo demee ci sawu Sakoor Moussa Ka ngay wax naan Mboor Diagne tabax na jàkka dem na Màkka. kër Mboor Diagne nag fa la ko Seex Ibra Faal fekk jël ko yóbbu kër boppam. Seex Ibra Faal nag amoon na kër Ndakaaru amoon na kër Ndar. ci fan ak ñett la dugg saxaar Ndakaaru jëm nag Ndar booba ñu ngi jëm Gànnaar ba mu ñëwee Ndar mi ngi dalaat kër Amet Suru Xuy Seen nga mu daloon seetaan jigéen ba mu jógee Ndar nag la ñëw lii mooy bu mbay ko ci géej gi fi la ñëw Louga daal kër Seex Coro Mbàkke bi nga xam ni ñoo bokk bàyyi bokk xaale moom ta sali ci waxtaan yi ñu génnee bi may lim doom yi maam Mamadu Sali jur tudd ma woon Seex Coro moomu waaye xam naa ko li mbirum doomu aadama ndax xaali Mamadu Sali xam ngeen ni fam na Coro Ngoone Kumba Jeng am ci Seex Coro ak Balla Coro ak Kumba Tay bokk Xari Mbàkke mu dal kër Seex Coro Mbàkke bi nga xam ne ñu bokk bàyyi ci Louga am na fa ñetti fan ba mu fa jógee nag la dem sànnoo si kër Sëriñ Siré Lo woor fa weeru koor ba mu jeex mu jóge fa dem kër ga lay jaw jóge kër ga lay jaw dem Makka Samba Baabu jóge fa ñëw Mbàkke Kajoor jóge Mbàkke Kajoor
ñëw kër ma Samba Xari Jóob jóge fa ñëw ñaxal def na ko fukki fan ak ñaar mu jóge fa ñëw kër ma numbe xari ba mu ñëw kër ma numbe xari kelee si nag Daaru Salaam fekk si nag borom gaawaan ba mu ñëw ak Daaru Salaam nag ci borom gaawaan Alaaji Seex Anta Mbàkke mu baax ma rakkam jooju mu ganale ko ngan bu rëy ba léegi ñu ngi koy wax ngan bu rëy lool am na fa ay fan mu jóge Daaru Salaam ñëw Daaru Manaan ci maam Ceerno Ibra Faati moom itam rakkama mu ngi ko lépp mu fi bàyyi ko te dara yàqul gannaaw day yéeg nag fukki fan ak ñett ci weeru juin ci 1903 bis boobu nag fekk ngan yu rëy ci nga dana lekk teere ñu ko doon teeroog réew mi di riir ah daal di jaaxalaat borom Ndar nag lool ci la mu doon bañ ba taxoon mu jëndee ko ndax booba boo dee borom mbooloo rek borom tubaab yi dañu daal di fiir ci yow ñu daal defar nag benn arrêté jël téeméer espèce ak juróom fukk ak juróom fukki travailleurs ñooñu ñoo ko jël si escorté ko di ko yóbbuwaat nag ci borom Ndar mu jaar Ngaabu jaar Njaaréem jaar Tiwaawoon jóge fa dem Ndar ba mu ñëwee Ndar toog fa diir bu gàtt ñu dugal ko ci oto yóbbu ko Dagana daanaka dafa jaar rek toogu fa ñu yóbbu ko nag Niger Dara affaire Dagana googu am na kéemtaan bu mu fa def ndax bi mu ñëwee mi ngi dal ci kër góor gu ñuy wax Mbaareyaat ñeenti at am na ñu wax sax juróomi at waaye defe naa ne ñeenti at yi moo gën a wér Dar Salaam tudd Muxsin jërëjëri ak teen yu bari fu ñu wax ci bay kaar ak biiru xëy bi ak fu ñuy wax jël fa foofu la nekk ba ci 1907 mu jóge fa nag jaaraat Dagana jaar Ndar ñëw Louga ñëw Ngaañax ñëw Kër Asan Njaay ñëw fu ñuy wax Daaru Ka ñëw Kër Baasin soo ko agsi rek ci yéen nag fa la Seex Ahmadu Bamba nekk ci 1907 ba ci 1912 mu jógee ci yéen nag ñëw Njaaréem ci 1912 fa la nekk ba ci 1927 mu nelaw jeexalub liggéey yi mu wax yëpp nag leen lu ci nekk boo doon wax la mu fa def dana mat waxtaan waaye dañu ko tënk rek ci gàttal ba mu ñëwee nag ci Njaaréem ci bis boobu ci 1927 le 19 juillet ñii ñoo ko doon toppatoo
ci mbindum nag góor gi Cheikh Patako Diop Cheikh Moussa Mbacké tawam bu baax boobu Cheikh Mouhamadoul Fadilou Mbacké Cheikh Mouhamadoul Basir Mbacké doomam Cheikh Mouhamadou Diom Dagana Cheikh Mouhamadan ten ndex yu naaru gànnaar la Cheikh Xaye Dieng mi yaay Sëriñ Basiru Cheikh Sayid Fall ba mu ñëwee nag ñett ñooñu ñoo ko doon sang Cheikh Mouhamadan ten ndex naaru gànnaar ba mu doon sang Cheikh mu lam Diop Dagana moo doon wëlbati Cheikh Xaye Dieng moo doon sala ba ko def ndox ma di sotti ñooñu ñoo ko sang ba mu rafet ñu dugal ko ci oto ba nag marque du laay la xewoon na ci yooyu jamono chauffeur ba ko doon conduire mi ngi tudd Mamadou Cissé njana koy du Cissé ci yooyu jamono loolu nag mi ngi day nekk ngoonuk talaata di guddi àllarba di juróom-ñeenti waxtu yu tofal ay minutes ñu doog a yootu nag jëmee ko Touba fa mu taamu woon fekk dinoon na Cheikh Moustapha Mbacké mun Cheikh Moustapha bu ma nelawee nag mu yóbbu Touba te bu bant dem Cheikh Moustapha bu ma nelawee nag mu yóbbu Touba te bu ma faab tim Cheikh Moustapha bu ma nelawee nag mu yóbbu Touba te def sama jumaa ji sa xel te sama njaboot gi nga bàyyi ci xel loolu waral ba mu nelawee ci waxtu woowu Cheikh Moustapha ni ko daal yóbbu Touba Mamadou Ndoumbé Massamba Mbacké Bamba Touba ba mu yeggee Touba nag ba ñu di ko def ci jumaa ja foofu mu ne léegi ñii ñoo fekk ba ñu koy denc Sëriñ Basiru Sëriñ Fadilu Mbacké Sëriñ Basiru doomam Cheikh Ibra Faati Mbacké Sëriñ Mat Lamin Diop Dagana Sëriñ Munumba Mbacké Sëriñ Daam Abdourahmane Sëriñ Mbacké Bousso Sëriñ Mbacké Bousso Sëriñ Maxtaar Silla Sëriñ Abdoulaye Diop Lewna Sëriñ Ibra Ndaw Sëriñ Maamou Jaxate Sëriñ Baara Silla Sëriñ Mat Diop Tobbi Sëriñ Mouhamed Fadal Mbacké Sëriñ Ibra Taal Sëriñ Afe Mbacké Sëriñ Abibou Bousso Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi Sëriñ Mor Soxna Diop Sëriñ Bousso Dia Sëriñ Yaddu Diagne Sëriñ Thierno Fall Sëriñ Mbaye Mbuub Sëriñ Madou Bey Sëriñ Omar Dieng Sëriñ Moustapha Gaye ñii ñoo fekk ba ñuy denc Sëriñ Touba ci biir jumaa ja Sëriñ Mbacké Bousso it Mamadou Ndoumbé Massamba Mbacké Bamba Touba Momar Anta Sali ma daan waxoo arabi Maam Benda Njaay Sëriñ Mbacké Bousso it ñu ko dégg ñëpp dégg nañu ni kóoree la ku tegoon tànkam ci siraatal mustaqim ku tegoon tànkam ci sariya
ku fonkoon sunu yonent bi la mosul a def dara du sofaale wu ndigal boromam di mbokkam nit mu ko jege moo ko jullee kabar lu sopp ci gannaaw mu jullee ko ñu soog koo denc ci jamono boobu ma wax ci guddi àllarba denc nañu ko ba àggal soog a julli suba Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xam ko wëcc na man waaye nag boo yoree duñ bind wax dajeeg mag mu yàgg ak moom mu wax la mu la wax sañ nga ko nekk kon Alaaji Coxani loolu fekk nga wax Coxani wi te ñun jublu mooy ñu baax ñu fi nekkoon rek ñu fàttali seen i jëf ak seen i melokaan ak li doon liggéey lislaam ak li ñuy def seenu njaboot ak li ñu dox ci diine lislaam ba àddina dégg ko ak dundal gi ñu ko dundal loolu dong lañ ci jublu fu ñu kilifa nekk te ñu xam seen bari yëpp danañu ko wax ndax loolu dong lañ ci jublu déggal nit ñi ak ay yokk leen xam-xam li nga xam ne xamuñu ko ci ndax kenn ku ne sama jur yaa koy gën a xam ko mu jur rawatina nag ñoom soxna joo xam ni dafa jur rek fekk bàyyam mbooloo topp ko dara du ko ca moom waaye naan noonu daal xamle ak dégle mooy sunu war goot Alaaji Kaali jërëjëf Alaaji Asan man bi nga commencé wax ba léegi mënu maa nuyu ndax li ngay wax lépp dafa di wax yoo xam ne yii dafa am foo ko teg muy fu dëgër ndax sëñ Bamba li nga wax kenn mënu koo xam rawatina lii dafay dëgg ci màggal gi ñu génn rek naar bi doon waxtaan ci moom ku déglu naar booba rek waxtaanam dafay doy sëkk di nga delloo xamaat ne sëñ Bamba kenn mënu ko xam ba tax na ba ñu ñëw bee wax ji ak suñ ko indi lépp lu ci nekk lu rëy la lu rafet la fexe ba xam ko nag ni nga ko xamee tubaarkàlla mooy lu jafe man koo toflantee noonu ndax moom la taalibe yi fanaane ci mbedd mi moom la ñuy yendoo di wax rekk ci moom ñuy géej goo xam ne gii mënuñu koo jeexal benn yoon ñu ngi ko jële nag ak ñu ngi ko tegalee te lu ci nekk ñi koy dégg ko ci mës a dégg dina xam ne nii nga ko waxee la dafa nekk loo xam ne lii lu am solo la Sëñ Tuubaa bi nga ne mënee su koo xam dafa mel ni rek dafa am lu tuuti loo cof sax ci li naar bi waxal ndax bi naar bi dee wax dafa wane ne Sëñ Tuubaa góori yàlla yi nga xam ne yii ñu yàgg la ñu jiitu
ku demee ni Abdou Khadir Jaylaani ak ñeneen bi ñu dajee seen ndaje ma nekk ci benn kuréel te mu assisté kuréel ba mu doon loo xam ne bii dafa mel ni am liir la ñu def ñu yëngu ci biir te agsiwul yonent bi jox ko loxo xëcc ko cëppeel ko ci seen biir ñoom ñëpp ñu deese ne lii ñëw ci suñu biir mooy lan mu tontu leen ne leen yéen ñi jàng alxuraan yëpp jàng ngeen ne yàlla suñu borom ba bind na loo xam ne lii lu ngeen xamul kenn xamu ko la ñu ne axaanaam mu ne leen loolu mooy fii xamu leen ko kenn xamul loolu ak yeneen ak yeneen dafa tax ba Sëñ Tuubaa ni nga ko waxe kenn mënu ko jeexal kenn mënu cee wax lu doy waaye li nga ci wax ñu ngi lay sant rafet na réy na lool yal na nu pour yàlla dellu si tóora te taas ñu ci barkeem ganam gu réy googu nga wax nag ci Daaru Salaam ku dëkk Daaru Salaam ku ko laaj nga nag Sëñ Tuubaa ci Daaru Salaam war na caa sànni lu bon bon ay kaddu ndax Daaru Salaam ba mu fa dikkee wax nañu ne lépp loo xam ne lii lu ñu war a lekk te araamut rendi na ca lu ma tukk dana ko mujjeel mu rendi lu mbaam ne nañu ko jox fen yi bëgg a rey nit araamal loola mu jàpp nit goreel ko loolu ci ëpp tënk wéy na lool ci loo xam ne lii jeexante def na ko kon nag ni nga ko waxee rek mooy dëgg maa ngi lay bàyyi nga dellu ci fi nga xam ne fii doom nga nekkal ndax wax bu yàqu ku ca bëgg a dugg te waxee ko noona yaay bëgg a yàq wax jërëjëf Alaaji jërëjëf Alaaji Kaani li nga wax rafet na lool te seen mbokk ci lool Alaaji Ali Baate nag dafa naa dafa am lu bëgg a wax Alaaji Ali Baate waaw Assane émission bi ko moom ku ne xam nga ci loolu ku ne xam nga loo xam ñëpp ko bokk damay wax nag ni man damay sax kontaan naa ci émission bi ndax lu tax ma ko nekk moo di te émission yi farata la yaa ngi sukk dëgg dëgg bi nga xëy mooy farata ndax ñuy passé ay demee seen ñëw ay góor lañu kenn góor waaye daal ki jógee di waaye yàlla dong du lekk du naan du nelaw te bëggul dara àdduna sunu àdduna rek dox ci yoon ñëpp di góor ñëpp di julit nga def émission ci moom yaa ngi ko émission bi rajo bi yaa ngi koy jox dëgg gëdd rajo bi dëgg mooy ñu baax ñii nga xam ne ñoo fi nekkaloon yàlla nga xam ni ginnaaw yàlla seen jaamu yàlla yi ñu fi jaamu ginnaaw yàlla li téye réew mi ci la bopp ndax moom moomu am na ay yoon yu mu dajeeg mbokkam ma ci si aj Malick moom Sëñ Tuubaa am na yoon yu mu day ñoom ñaar waxtaan seen waxtaan fas seen fas denc ko kon nag ñooñu fi jaare ku ñu defee ci ñoom yaa ngi ko fi émission bi war ci Sénégal ndax Sénégal ay julit lañu bëgg a dégg jërëjëf Alaaji Ali Baata sax mi nga sama lañ kilifa yooyu diine yooyu yëpp di bokkam te ñu bokkoon moom jamono ku mu ko demee ne Sëñ Malick te ñu bokkoon jamono bokk ñoom ñëpp
lu xam si nit rek di jàllaan rek dañu ko wax ba saa nga woon nag ni dina am ci waxtu bi jeex na kon bokk ñuy déglu ñu yéene jeexul ci jàllaan daal ci waxtaan leen waxtaan loolu ngeen dégg dañuy seen doon doon defal te Xaadimu Rasuul ñu di ko déglu nag dinaa ci jot ci waxtu wi ñun Sénégal démb ñu nekkoon ci waxtu xalam yaag wayya Alaaji Samba Jabare Samb Alaaji Samba Seck Alaaji Ali Ba Mbuub ñaa ngi woon waxtaan cosaan wi Alaaji Kaane Samb Asan ma Roxaya Samb ko ne nekkoon ci machine ba Moussa Gueye di leen tàggoo foofu di leen ñaanal guddi jàmm di ko sàkku ci yéen di ko ñaanal réew mi ba beneen jange njule sutiki alla jule sorodo bamba ngamba Sénégal international moo leen di dégg ci la xew-xew yu dem